ayca salaam gars yi maa ngi leen di bëggee bu baax di leen ziar bu baax ku ci nekk fa nga nekk rek maa ngi lay bëggee yéen a ngi seen chaîne YouTube préférée bi nga xam ne mooy Staractu tey ñoo ngi fii ci jàmmalaay seet si koo xam ne benn ndaanaan la di Soriba yaakaar naa li mu fi jot a def gis ngeen ko mu génne single bu bees ñu ñëw xool nan la demee ak nan la ko defee ayca ñu dem. Aïcha gars yi comme ni ñu leen ko waxee gis ngeen tey Soriba lañ fekk si biir jàmmalaay sama papa sama xarit lan ngay nuyoo waa Staractu. waaw maa ngi nuyu waa Staractu yëpp di leen fay di rafetlu invitation bi sama doom ji ngay def lu rafet et je suis très fier de toi. et di nuyu waa Sénégal yëpp di ñaan jàmm di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi yàlla yëkkati leen et ñi nekk ci prison yi yàlla génne leen ñu bañ fa dellu ñu jiitu rawatina suma yaay yàlla na leen yàlla yërëm. te yéexee ñëw sama nawle artistes yëpp ma leen di ñaanal jàmm ak salaam carrière bu mucc ayib di ko ñaanal mboolee mu jullit wax dëgg yàlla waaw di ñaanal sama fans yëpp di leen kuku waaw. ni nag papa ju modeste laa am ndax moom modeste zéro. damaa modeste nii de. modeste. kon baax na baal ma ak. gisoo ay caraxu miki tey nga ñu may. ay moom mu lay yeewoo rek. foofu baax na mais dañuy tàmbalee ci single bi parce que mooy actualité actuellement xale yi TikTok beeg snap bi bàyyiwuñu dara ci single bi nga xam ne moom nga génne récemment. waaw comme ni may wax rek man moom duguleet ci man wax dëgg yàlla su may liggéey damay bëgg di liggéey ba mu baax parce que daanaka mooy li may wax tout le temps rek bu ñu neexoon chaque semaine ñu génnee son studio baa ngi fii manqué wuñ ko quoi. mais génnee son ñu respecté la ci man moom mu ëppal lépp lu ma mënti am génnee son ba pare nit ñi dégg ko jox la cër jox la respect ci li nga def ci liggéey bi nga def ñu apprécier moo gën quoi tu vois moo tax tout le temps suñuy type dañ koy liggéey ba nga xam ni ay y a rien à dire ñu génnee ko ba nga xam ne buy am critique sax donc day nekk critique yoo xam ne yu positif lay doon day nekk critique yoo xam ni c'est pas méchant quoi ouais. mais pourquoi Soriba muy toog muy def yenn temps d'arrêt yi nii di yéex a génne quelque chose comme ça lan mooy problème bi. bu li ma boole nag moo bëri xam nga tout le temps damay xool li may liggéey bëri na ci musique mooy li ma sànq tout le temps bu ñu sañoon génnee tu vois mais musique dafa nekk showbiz dafa nekk loo xam ne léegi chaque 6 mois day jël beneen tournure tu vois et tout le temps man maa ngi nekk je suis pas là pour faire de la musique comme peut-être ni ko ñu bëri di defee tu vois pour faire du buzz et non non damay awma temps bu bëri ci man sama bopp sax wala sama njaboot damay liggéey ba dee pour xool nan lay percer au niveau de l'international comprendre nga et pour loolu foog ngay gën a saytu di jàng musique ci jàng bi laa gën a focaliser woon que mais pare nañ lépp lu ñuy def macha allah et waa xam naa ni moom amatul taxaw waaw incha allah. ñu ñëw tuuti ci single balaa ñoo ñëw ci jàng bi single bi nu mu demee kan ma ko bind ak composition yeeg yooyu. waaw single bi nag suma benn rakk buñ naan Zan le pro donc di liggéey ak man di big make wax dëgg yàlla di jeune bu am talent di waa Ngaay maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax xam nga di nuyu aji soxnaam moom daal laa tëdd sama néeg benn jour ma dégg muy defar beat bi donc son bi dugg ma quoi ma daw tëb ñëw ne ko mais Zan affaire yooyu quoi nañ door projet bi ñu dóor ko nag commencé teg fois yi affaire bi nag jël beneen waaw macha allah voilà mi ngi noonu comme ni ko gars yi waxee ñëpp bëgg après ñu génnee ko waaw mais bokkul woon sax ci projet album bi. son bi parole yeeg loolu noonu dara du daraay Soriba en fait. dañ la ko jël rek proposé la. bien sûr parce que musique bi la tëgg donc texte bi c'est man la xam nga et gars yi apporté seen idée soxna si tamit joxe na ci ay. soxna si mooy ni ceebu jën beeg yooyu. waaw yooyu xam nga moom moo koy def moom loolu moom idéem la quoi moom moo indi texte boobu moom tamit déglu morceau bi rek commencé di mii ba def affaire bi quoi ne ma def ci xam nga yeewu fajar nduggi gàddu peñe jël nduggi marché toggal ma ceebu jën riij bëgg suul ci digg bi paccal li ngom tuuti kaani bul fàtte ñeex ci xooj bi ma ne ko lii nag ci lay dugg par force ndam mooy it bi ama ñu def ko ñu réussir ko wax dëgg yàlla après li ñu ko jox le producteur Mame Cheikh tamit moom mu apprécier bu baax a baax mu approuvé après neen nañ ko génnee ko. d'accord benn entre parenthèse rek ñu ñëw ci soxna si pourquoi Soriba des fois muy jël ay clipam ci
soxnaam ci clipam. lu tax géej gi am ndox. non mais tey comme par exemple gis nañ fi waykat yu mag yu nekk dañuy wayu mbëggeel mais dañuy jël keneen teg ko ci peut-être seen jabar yi ñoo bëggul feeñ wala ñoom ñoo bëggul wane seen jabar pourquoi Soriba moom di tànn tout le temps jabaram ci wetam. waaw peut-être seen jabar ñaaw wala nobbuñu seen jabar. yaay sosal artiste yi. non sosalu ma leen fii koo bëgg wane ko waaw loolu la juste que sama moitié la sama gaayan la tu vois et que lépp ñoo koy defandoo te wax dëgg yàlla parfois baax na ñi nekk ci ginnaaw ñu leen di indi ci kanam ñu leen di wane tu vois loolu da leen di gën a motiver da leen di encourager pour rassurer ko d'abord moom mais ba pare pour wan sama moroom waxuma artiste sax mais góor ñi ne leen quel que soit loo leen mënti def yàlla mën na leen may ngeen am ba ñeenti jabar amul problème donc boo nekkee. Sori nii ngay doxalee nii est-ce que di nga am ñeenti jabar. jullit la bu ma yàlla boolee keneen yàppat. soxnaa si mi ngi fi de. non non t'inquiète man awma problème yooyu jullit la ma li nekk ci kanam kenn xamu ko du dëgg waaye biir na ma ni nit ku baax la nit ku ma muñal la nit ku rafet xol la ay nit ku ma jàppale la donc pour la ma koy nëbb damay wane sama jabar parce que jongo mën a taaru na wax dëgg fa yàlla te dama lépp lu may way mbëggeel kan nga koy wayal monde entier ak sa soxna tu vois moom mooy maanaam moo ci jiitu quoi donc c'est normal mu def clip bi def na clip Ndeela bi tamit ñëwaat biis ko te jigadiwu ma benn yoon wax dëgg yàlla donc ku bëgg sa soxna ku bëgg sa sëriñ wane ko dara nekku ci voilà. mais le fait que ngeen fës trop ci réseaux sociaux yi est-ce que loolu tamit du indi benn inconvénient wala ay détails ci seen couple. non indiwul benn couple yëpp la yëpp parfois day neex parfois mun na xari mais sunu objectif nekkul du lu ñu bëgg a wane rek donc on va donner l'exemple quoi xam nga wane ni vous avez droit au bonheur couple bu nekk war nañ mën di TikTok di statut di génn di fësal seen mbëggeel tu vois léeg-léeg ñu xoloo sax fësal ko pour wan nit ñi ne benn couple parfait wu comprendre nga mais encore une fois góor ñi il faut ñuy bàyyi di denc seen jabar dans le son ci dans le noir quoi ama ci ginnaaw rek loolu kiiwul il faut tout le temps léegi dem nañ ba nga xam ni góor ñu bari jël nañ ci ñun exemple ama jigéen ñi jël ci ñun exemple ñuy fësal seen li ñuy def te loolu dafa neex waaw dafa neex quoi quel que soit lu ko mën a doon ak loo mënti def ak loo mënti def ailleurs amul y a pas de souci mais ki nga xam ni moo fi nekk di la muñal donc wane ko mu ñaaw moo xam mu rafet moo xam lu mënti doon wane ko parce que yaa xool bu bëgg ko boo ko bëggee wane ko. loolu leer na boo ko bëggee wane ko kon gars yi wane leen seen jabar yi donc ñu ñëwaat tuuti ci clip bi pourquoi Mame Cheikh merci beaucoup ah kër gi neex na de ko kër gi neex na de ah. fii mooy. Diery Ngoné. Diery Ngoné. fii mooy. Diery Ngoné. mais Sori lu tax Diery Ngoné. bu ne Diery leer na ma ni ñu bëri yàgg nañ la topp pour produire say ay affaires et tout mais pourquoi Mame Cheikh. da nga naan Ngo. pourquoi waa Ngo. su ma ko nee Ngo mu taj ba suuf. non tout d'abord nit la koo xam ne yàgg nañ bëgg a job ça fait des années à travers Papis Konaté. li ma jaaxal baal ma artistes yëpp da ngeen ñeen ñëpp daal Ngo da leen a nguufaan nu mu demee noonu. non nguufaanuñu Ngo nit la boo xam ni maanaam il n'est pas là pour jouer man duma foo ñun duñu foo moom it nekkul kuy foo wala kuy tâtonner maanaam moom dafa am but ku xam fi mu jëm la man li ma intéressé sax li ñu intéressé sax gën a intéressé du fii parce que fii xam nañ ñu ba pare mais comment faire pour percer comment faire pour ñu exporter sunu culture tu vois donc problème boobu la Sénégal mës a am ba tey Gambie moo ñu devancé ci côté boobu ci côté musique ñun ñoo topp ci Gambie xam nga loolu Gambie Sénégal benn mais tamit buñ demee ba reculer boobu noonu xam nga ay voilà loolu luñ jar a toog xoolaat la donc moom muy nekk jeune boo xam ni c'est un Sénégalais bu yàgg def ay affaires xam nga di def ay festival di exporter musique ñu bëri ba Afrique du Sud partout dans le monde comprendre nga Afrique centrale et tout
donc mu xool ni problème boobu mi ngi Sénégal pourquoi pas mu ñëw investir biir réewam donc ubbi label ubbi société am te du ci musique rek xam nga ci lépp ama jël ay doomu Sénégal teg leen fa ñuy liggéey di leen di fay ñuy am seen sutura loolu rek doyoon na asamaak léegi moom ci expérience am mu dem jàngi li nga xam ni mooy management jàng communication jàng comment faire pour percer pour ñu jël sunu musique jaay ko tester ko ci yeneen réew mu réussir mu ne may pourquoi pas xam nga mu def ko fii parce que événement yu mag yi ngay gis mu réussir yëpp ay Bercy Zénith yu bëri yu réussir à partout Europe fii ni artistes yi sunu artistes yi ba ci sunu papa yi ay Youssou Ndour xam nga moom da ciy teg loxo bokk ci ñu tax mu réussir donc man vision boobu noonu la am mu am benn but bu précis ne sama liggéey mooy damay commencer à bas âge mooy ñi nga xam ne artiste sama réew la ma jël leen d'abord am lu ma leen apporter am fu ma leen yóbbu donc ñu régler problème mu Sénégal te it ñu ànd ci groupe boo xam ni parce que Diery Ngoné groupe la boo xam ni ci kanam fii ak quelque temps di ngeen xam tu vois sont des pros ñoo xam ni xam nañ li ñuy def tâtonné wuñu juguñu pour coow histoire ñu xam nga tappale nekkuñu ci on est là pour bosser on est là pour Sénégalais yi am fierté ci ñun on est là pour exporter notre drapeau pour dem jëli drapeau bi indi ko ci réew bi waaw. donc yow ak Mame Cheikh moo la fekk si wala yaa ko fekk ji. non Mame Cheikh sunu benn comme li ma la wax yàgg nañ bëgg a job ay nga Paco fekk Papis Konaté la ñu ko yi mais antuwul woon donc léegi sunu sama benn xarit Paco Mboub nga xam ni on a fait Belgique Italie yëpp ñu ñëwee fa la ak ñoom Lay Rose donc Paco comme ñooy nekk tout le temps gars yi nu Mame Cheikh la un jour maam dafa indi maam studio fekk may enregistré benn morceau maam nag sentir morceau bi wax dëgg fa yàlla après ñu waxtaan ma ne ko man sentir naa liggéey ak yow wax dëgg yàlla comprendre nga donc depuis loolu ñu waxtaan trouver accord moom it mu sentir ko xam nga lu ñaari nit sentir day neex a dem quoi tu vois donc depuis loolu ça fait des mois nekkaat et il m'a beaucoup appris il m'a beaucoup apporté sama côté musical xam nga yëpp mu ñëw changer lu bëri te bi son bi génnee dafa feeñ quoi single bi mu génnee la ma doon wax ak li mu corriger dafa feeñ waaye. tey ban studio lañ defaree son bi. son bi yàlla dafa def man maa ngi sumay studio lañ ko defaree wax dëgg yàlla après y avait un frère boo xam ni best lañ koy wax comprendre nga mu déglu son bi donc sentir ci touche am donc ñu dem fa lañ def guitare yi donc fa lañ def tama yi. après moom mu mottali. ñu ne Mame Cheikh gis nañ li nga xam ne moom mooy yan projet ngeen am à part yi nga xam ne mooy nii à part affaire internationale bi nga xam ne moom nga wax léegi nii. waaw projet yi ñu am bëri na d'abord ñu ngi parfaire album bi comme pare woon na bu yàgg mais comme instant bii nii ci seen loxo laa nekk man damay tëdd nelaw rek donc ñu ngi ci album bi d'abord événement yi ñu ngi pare événement yoo xam ni du man rek ak yeneen artistes yi nekk ci Diery Ngoné donc yu mosul am Sénégal tu vois donc label bi est là pour lépp ba ci làmb lépp ñu ngi koy pare quoi tu vois. ñaata ngeen. donc voilà mi ngi noonu donc am na yu bëri yoo xam ne mënuma ko dévoiler fii ñoom ñoo ko xam masa man sax ñoom ñoo ko xam ak gars yi ménager rek yooyu wayal lañ ma sant daal waaw mais xam naa ni daal waaw am na luy xeeñ waaw mais pënd bi dina wëri yuuxu dina jub fañ ko foogeew. loolu ay menace la wala lan la. loolu du menace xam ne yuuxu dinañ fañ ko foogeewul maanaam dinañ Sénégalais yi dinañ am mbégte mais dinañ am mbetteel waaw. maanaam da ñuy indiwaatal Soriba bi nga xam ne moom lañ njëkkoon gis. wala lan waa ji caaxaanul nekku fi di tapale maanaam soo gisee daanu ma dugg ci ay label wala ñu may proposer may bañ yooyu noonu te ma gisul woon lu ma doy bi li ma doon wër yëpp dafa nekk ci moom wax dëgg fa yàlla tu vois donc caay-caay baa ngi fii fit baa ngi fii xarañte baa ngi fii mën-mën baa ngi fii kàttan baa ngi fii ci kàttanu yàlla et dinañ gis leneen tàll sunu loxo Sénégal yëpp ñu ñaanal ko ñaanal équipe bi yëpp te xam ni on n'est pas là pour dara
on est là pour faire bien pour parfaire les choses on est là pour satisfaire leen on est là pour que ñoom ñëpp ñu am fierté ci ñun waaw. Soriba tey ñu gis musique bi yaa ngi wax sànq waxu jàng bëgg ko booleeg série yi nan ngay def ba gérer loolu yëpp. artiste la mooy sama métier. bu waree dem cinéma damay def cinéma yàqaluma dara parce que musique laay def xam nga bu ma waree def sama way dama koy way bu ma waree nekk sama business damay nekk sama business yàqaluma dara je suis jeune te awma beneen bëgg-bëgg ambition lu dul art donc sama temps yëpp laa koy jox waaw. mais gars yi nee nañ demoon nañ ba Soriba amatul woon yaakaar ci musique bi moo tax mu dem viré ci cinéma bi. waaw loolu ñoom seen wax la rek xam nga tout le temps bu ñu demee fii ak ba ci kanam dinañ gis yeneen talent yu nekk ci man amatuma yaakaar ci musique bi xam nga mooy li may wax Soriba benn son lay def mu wër àdduna son bi def 2 ans te du fay nga gis ku def ci 2 ans yi 25 morceaux bu ci nekk 1 mois lay am 2 mois fay lus noonu ci man quoi man du ma def loolu moo tax ma ne tout le temps bu ma neexul nekk ci réseaux sociaux yi su ma benn frère da koy wax maa ngi koy nuyoo passage Maria Sine Wally Balago Seck dafa mos a toog mu ne leen li ma neex ci Soriba mooy dafa mit Youssou Ndour da koy wax te naan artiste da ngay raar trop de communication tue la communication da ngay dem nag da ngay perte sa valeur da ngay dugg ci loo war te dugg tu vois da ngay dem ba dootoo am loo wax xam nga da ngay dem ba dootoo am aar ba dootoo am loo way da ngay mujjee di way lu ñàkk fayda man bokkuma ci gàm boobu gàm bi ma bokk mi li muy def ci sa day pro day set comprendre nga day rafet dafay nice moo tax fu ma génnee nit ñi ne ah fii lañ ko doon xaar defati na man moo ma gënal fuuf di def buzz wala di tout le temps nekk ci def buzz yu négatif non non waaye dignité moo ko gënal. mais ñi naan peut-être dafa bëri histoire wala day jéem a tënk boppam wala peut-être day jaay lu amul moo tax souvent pour nga comme ñi nga xam ne dañuy nekk ci réseaux sociaux di bégal seen ay fans pourquoi pas Soriba moom du def noonu. jaay mu la moom damay nekk ci réseaux sociaux yi di bégal samay fans weesul mooy boo duggee sama TikTok wala nga dugg Instagram wala partout da ngay gis ni ma mel donc je suis avec mes fans j'ai pas ce problème comprendre nga mais du ma damay moytu bul fàtte nag nekkuñ ci musique rek moo ñu indi ci daara dunya dañ fi ñëw pour jaamu yàlla dañ fi ñëw pour tënk suñu bopp dañ fi ñëw pour éduquer suñu bopp comprendre nga loolu beneen mission la xam nga nit dafay jot parfois nga tënk sa bopp nga moytu lu bëri parce que ndóomi rey sa maam foo seeni lu ñuul da ngay daw métier bi may def ñëpp xam nañ ko modeste la parce que du ma ci star yëre bu may sol la summi dem teg ko bu ma ci pare naa ci comprendre mais à part lenn sama njaboot moo jiitu ci lépp xam nga je suis un papa dama yor soxna comprendre nga dama yor ñu yaakaar ci man comprendre nga au lieu ma pare sama liggéey dem di taxawaalu déedéet du ma dem di taxawaal wala di toog ci ay bopp ang non non je rentre chez moi je reste avec ma famille yaakaar naa fulla la waaw. loolu leer na mais ñu ne tey li nga joué ci nga xam ne mooy choix histoire réelle la boo xam ne Soriba daf ko dund est-ce que du yow yaa jël touche boobu noonu dem yóbbul leen ko wala nan la demee exactement. si am na ci d'une part histoire réelle parce que am na ci ay amélioration donc parce que du lépp lañ mën a wane waaw boo xoolee ni ma koy joué man mosuma def théâtre mais ñu bëri nañ dafa aay su fekkee aayuma chaque moment bi may joué ci soir rek moment boobu noonu daf may delluwaat moment réel bi ma doon dund loolu moo tax parfois damay génneeru damay tuur xéwal xam nga parce que loolu laay yëg loolu laay moment boobu day indiwaat copie collé xam nga lu mu dund la wane ko ci film bi et puis voilà. souvent moom dañuy wax Soriba dafa gaaw a jooy pourquoi Soriba gaaw a jooy noonu dafa émotionnel daal moom. du émotionnel sant yàlla rek dama rafet xol waaw man bu ma gisoon nit mu dagg léegi ma jooy waaw loolu rafet xol la bu dee défaut la ci man maa ngi ñaan yàlla ma yokk ko ku rafet xol la waaw loolu dem naa ba xam ni man dama rafet xol waaw parce que fi ma xamee ne dama rafet xol mooy fi ma demee ba toog jàpp ne ñëpp képp kuy dund ci àddina moo ma gën ndax fi yàlla teg doomu aadama rek ku ma gis jàpp naa ne yaa ma gën du àdduna du neex ba ma jàpp ni maa gën nit wala ma jàpp ni maa ëppale nit dara
bi ma ko xamee ba léegi te di ko doxee maa ngi sant yàlla bu baax yàlla dafa ma dolli sutura namu ma dara kenn ëpp ma leen nit waaye ñëpp ma gën waaw. loolu boobu leer na naañ mais est-ce que mën nañu xaar Soriba mu def ay featuring parce que gis nañ ni jeunes yi léegi dañoo jël loolu di def gis nañ fi ay ñoom Pagaye Mbaye Rich Niang gis nañ ko barki Demba mook Baye Demba est-ce que mën nañu xaar ay featuring Soriba ak artistes yi. waaw loolu mi ngi des ci kilifa yi nga xam ne ñoo ma yor rek luñ ne lii la rek loolu la donc buñ sentiree ni dama war a featuring ak diw xam nga voilà man voilà ñoom ñooy sama kilifa lu ñu wax noonu lay def tu vois waaw. ngeen noonu côté boobu moom tënket te yaakaar naa ni ñoom am nañ ci ay idées tu vois parce que ñu ngi doon commencer di def ay propositions mais donc bu ñu confirmer rek après dinañ gis quoi waaw. lan mooy sa xalaat ci actualité bi nga xam ne moom mooy am mooy sextape bi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko diffuser ci internet beeg yooyu. waaw ben loolu moom xam du ma ci sori sax parce que nit ku nekk pour man kenn bonul tu vois et mooy sama waxu sànq bi rek boo gisee lu bon fexeel mu baax lu bon bi ngay jël pour wane ko yàkkal nit àddinaam xalaatal bu doon sa mbokk wala bu doon yow la moo tax ma ne la boo jàppee ni doomu aadama boo gis ndax yàlla bi ne li mu bind yëpp doomu aadama moo ci gënal war nga def ni sunu borom mooy doomu aadama gënal la sa bopp loolu bu nekkee ci yow nga dënn ko te muy dëggu ci yow doo yàq doomu jàmbur beneen bi mooy ñi koy def ñi nga xam ne dal na leen balaa meewuma leen erreur la buy ñëw ci àddina yàlla nattu bu mu la teg rek wala boo sabablu sa bopp am na lu tax mu am da ngay def synthèse nga reculer waat nga xoolaat ne lan moo tax ban erreur laa def pour ba tax lii dal ma tas yaakaar ci la parce que qu'on puisse dire nit parfois mun na nekk son noonu mun na bañ a nekk son noonu parce que loolu boo koy def yaa ngi koy def ak ki nga xam ne da ngeen bëggante ngeen def ko échangeante loolu ci sutura ngeen ko def mais parfois góor ñi wala ñun star yi dañuy tàmm opportunité yi ñu yàlla jox dañ koy tàmm di utiliser ci sens bu négatif mooy jigéen bu la bëgg nga ne ko bëgg naa la te fekk dëgguwul ci yow jigéen boo gis parfois jàpp ni xam nga parce que jigéen ñi dañ lay fan ba dañu am sa faiblesse parfois sax doon bëggeel léegi boo leen naxee nag ngeen dund yéen nii. artistes yi da ngeen am problème yooyu. aussi tey boo leen dundee. sax yéen a dàq na xaate ñëpp. waaw tey boo leen dundee yéen nii nga jékki-jékki dootoo am temps parce que bëgguloo ko bu la wootee doo ko mën a jël waaw fekk mosoon ngeen sekk dara après jigéen dafa gàtt xel matu mun na frustré wu merte jigéen lu bu ngeen nekkee mu bëgg la tànk jàmm mi nga am loo xalaat ci àddina mën na la ko defal. mais bu ngeen bàyyante bu ko neexul wala nga woon ko ginnaaw rek après xelam ci lu muy jug mooy yàqal la ñi ci am maîtrise boobu bëriwul tu vois après mun na gi vidéo yi génn ñu naan jigéen bi dafa bon wala noonu bonul dafa am déception parfois tamit góor mooy teg loolu jigéen tu vois ñu moytu yooyu noonu te xam ni c'est le Sénégal ñu gën a rafetal image yu Sénégal parce que loolu lay ba ci journalistes yi ba ci animateurs yi ñenn ñi comprendre nga tout le temps ñu bàyyi di lu ñaaw rek ñu wane ko ñuy wane suñu yu baax parce que loolu day taaral histoire u Sénégal. atia Sori sa way fan nga jóge ak tey fan nga ko bëgg yóbbu wala bu fekkee da nga am loo ciy dolli lan nga ciy dolli. bon man maa ngi bokk ci benn famille griot mandeng qui pratiquait la kora depuis la nuit des temps sama maam nekkoon géwélu Senghor sama turandoo nekkoon meilleur choriste du monde yàlla na leen yàlla yërëm ma juddu ci di jouer kora màgg ci ba en 2010. laa commencé di bi sama turandoo gaañoo ma commencé di bind ay texte di wayantu sama yaay xam nga jusqu'à fin 2011 ma bind benn single dem studio génnee ko mu neex sénégalais ma def album génnee ko fin 2012 muy CLC bi amoon clip bi défi ak yooyu affaire bi toj àdduna ma nekk waykat lii moom def waykat tu vois donc comme li wax léegi yeneen style yëpp dafa nekkoon ci man à travers la kora world music bi jazz bi reggae bi afro mandeng afro beat yooyu yëpp dafa nekkoon ci man li ma dese woon mooy mën mbalax après ma jàng mbalax parce que au début dama ci amoon problème parce que way mbalax yombul tu vois yële laa ëppoon facilité donc ma teg yële ne nekkoon ci mbalax bi nag mbalax bi ba gars yi
jiituma ci afro. yële yan nga gënoon aay. afro jazz comprendre nga. ci mën nga ci may benn extrait bu ndaw boo xam ne moom nga daan foowee. après naa leen ci may extrait non côté kora bi quoi laay wax côté kora bi biti xam nga yooyu noonu lu ma yàgg maîtriser la quoi tu vois donc moom laa yàgg way et puis yooyu noonu laa nekkee waykat xam nga après continuer ci lancé boobu ba yàlla def ma xool xam ni lii jëmul kër li fi nekk mooy tout le temps yaa ngi topp mouvance su buzz bi doo am temps wu liggéey après di nga dem ba nekk ci benn problème boo xam ni dootoo mën a am temps pour exporter sa musique pour def musique bi nga war a mën a def carrément pour monde entier déglu la techniquement tamit pareeguma woon ma reculer dem liggéey xam nga jàngaat lu bëri ci musique jàngaat lu bëri ba nga xam ni musique nekkul da ngay dégg harmonie rek tegu ci gaam bi déedéet lu nekk dafa pulsion bu nekk dafa laaj technique am dafa laaj division am rythme bu nekk dafa am lu mu laaj te loolu mécanisme la mécanisme boobu boo ko jàngulee rek mënoo rassembler pièces yi musique loolu la quoi par étape la te ku ci nekk am na law lu mu la war a mën a dolli. tey suñu papa yu su ne day jël recul xale yi ku ci nekk ngi taxaw naan maay king bi maa fi ne maa koy toj yow lan ngay wax ci loolu. waaw ku nekk am na droit ne moo koy toj day fekk nga am doole nga mën a way pire. da nga bëgg wax ne xale yi naan ñooy king bi ñoom mënuñu way. dama ne xam nga wax kenn du ko làkkal ñun geeruñu ñun on est là pour faire la musique autrement proprement du dëgg loolu la wax rek si on veut dire 109 dans les attraits de l'industrie musicale il faut s'innover doole ci la mën na way ci la oser ci la caay-caay bi daf ciy nekk xel mu ubbeeku ak liggéey ko nag ba pare tëdd ni basang nangu ñuy jaar sa kaw nga nangu di uuf nangu ñu lay tooñ ngay jéggale nangu di muñ nangu xam yow yaay kan nangu di def lu baax li mooy bul tricher bul hypocrite bul mere kenn yaa woote dëmm yi nañ la fekk si jinne yi rab yi dof yi nit bu baax peeg bu bon bi sa mission du ci musique rek nga tëgg soirée ñu fekk si la déedéet comment faire pour aider les gens mun na bañ a nekk ci moyen mooy nekk ci dof bi ñëw ci yow nga fexe ba mu nekk nit loolu c'est important nga fexe nit ko bon ki ñëw ci yow nga fexe ba mu baaxloo ko nga fexe ku la bañ sax ñëwoon ci yow nga fexe ba mu bëgg la te yow doo bañ kenn amoo droit bañ kenn amoo droit def kenn lu ko nakari da ngay juum nag te boo juum mooy ngay nangu waaye nag nga jàpp ni koo gis jàppal ni moo la gën pour nga réussir loolu c'est important loolu mooy king bi parce que sunu papa yi su doo ko dégg mu tontu doo ko dégg ci coow buy def sax ci suuf lay def te ku ko tooñ biir na ma ni mu ngi lay jégal loolu mooy jullit dëgg muy tiijaan dëgg mooy murit dëgg mooy xaadar mooy laayen mooy saa ñu xëy ñu tooñ suñu borom amaana duñ julli sax di ko jéggalu te mu ñuy jéggal daf ñuy jox ñu lekk bu ko neexoon mu rey ñu wala mu lafañ loo ñu wala mu tëral ñu hôpital defu ko julli wuñu wala parfois jéggaluñ ko mu ñuy jéggal bu la sa moroomu jullit tooñee ak kum munti doon nga jéggal ko rek te yàlla tax il faut savoir pardonner si tu veux réussir te it ñi xalaat bañ a tas yaakaar ñi ñu indi ci daaray duniya waaw doom ju nekk war na xalaat loolu te it may bamtuwaat baat bu am solo la doomu aadama koo gis ngir fi yàlla teg doomu aadama jàppal ni moo la gën bu jàpp ne yaa gën kenn waaw. Sori à quand Grand Théâtre. waaw bokk na su suñu yoon parce que ku demul Grand Théâtre moom mais bëgguma def Grand Théâtre taxaw Grand Théâtre feesal ko moom yàlla may nañ ci ndax tey bu ñu am nañ dooley jël salle bi loolu du problème publicité garaawul am nañ nit yu ñu fa def am nañ ñu mën a jënd billet yépp loolu du projet bi mais but bi mooy réussir ko réussir bi du fees rek da ngay fees am xaalis am spectacle boo paree mu am fu mu la yóbbu boo jógee Grand Théâtre fan nga jëm Grand Théâtre jàppee ko plan A bu ñu paree ba pare léegi plan B ba ci des bu ñu jógee Grand Théâtre fan la ñu war a dem léegi foog ñu ficeler loolu pour activer Grand Théâtre bi mun a jógee Grand Théâtre yéeg échelle bi
mais une semaine après Grand Théâtre dañu war a dem Zénith ou dañu war a dem def beneen salle ou dañu war a def tournée internationale ou loolu mooy bii bi mais bii bi da nga ci dégg sax ñoo xam ne lan mooy sa rêve sama rêve mooy dem Grand Théâtre après def Grand Théâtre pare yóbbu la fenn je suis désolé. nii laa da nga jàpp ne ñu ci bëri dañuy yaa ngi clash de. non dama bëgg a neexal waxtaan bi tey yaa une de mes frères ndeysaan Seck xam nga gis nga ni teg la ne fii Grand Théâtre 2 jours mu fees pare ama def 3e jour bi xaw ma fan pare jógee foofu une semaine après mu dem toj ama yooyu après da ko yóbbu da ko lancé dafa ibbi carrière am carrément quoi. foofu nga teg sa bët daal. tey bu du ma def Grand Théâtre pare après waaw def naa Grand Théâtre fu ñu toog ne ma lan mooy sa parcours ma ne toj naa Grand Théâtre non non dama jógee Grand Théâtre semaine bi ci topp ma toj fii semaine bi ci topp ma toj fii échelle loolu mooy suma rêve léegi Grand Théâtre jàppal ni fay nañ saal comprendre nga lépp lu ñu war a def ci Grand Théâtre fay nañ ko ba pare lan moo tax tëgguñu ko parce que dafa am leneen lu ñu yootu loo xam ni bis bu ñu paree Grand Théâtre fa lañ jëm maanaam te décalage bi ay 1 semaine 2 semaines lay doon pour mu mënuñu ubbil leneen ak leneen rek maanaam fa lañ teg suñu kii quoi loolu lépp projet la xam nga tey ñu ngi ciy liggéey nee naa la Diery dafa ñëw te caaxaanul ngoo. yéen a ngi koy tagg daal yéen da ngeen doy waar yéen artistes yi. non du tàgg man mos nga ma xamee ay tàgg parce que maa ngi sant yàlla mais liggéey bi rafet te bu rafetee dañ naan liggéey bu rafet la te yéene nañ ci ñëpp artistes yi fi nekk ak yi ñëwagul xam nga man dama koy saraxu sax naan ko ngir yàlla jëla artiste di nga jàppale ko kon kooku du soxor wala du ay tàgg non non mais comment sentir ni kii war na mën a liggéey ak moom tu vois dama leen di mettre en rapport mu jàpp parce que ñooy gagné c'est le Sénégal qui gagne waaw. Aïcha Sori lan ngay tàggatoo ak waa Staractu suñu émission bi nga xam ne mooy 26 avec. émission bi buzz maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla na jàmm yàlla na yàlla defal jàmm ay télé yi télé topp ci waa ngeen jël ascension bi gën a kawe xam nga di ko ñaanal sama caméraman bi di ko ñaanal Pafal waaw di la ñaanal yow sama doom ji sa liggéey rafet na parce que wax dëgg yàlla dégguñu la ci dara lu ñàkk fayda yal na la yàlla jàppale maa ngi gërëm ñëpp di gërëm sama staff ci kaw ba ci suuf ku lim juum donc waa Diery Ngoné tamit ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla ngóo mu fi nekk ngóo rek kase. sa diggante ak Mara. xanaa fa la ñuy tàggatoo. waaw fa la ñuy tàggatoo. bañ a wax ci moom. su la neexee bañ a wax. su ma neexee bañ a wax ci Mara. non di nga wax ci moom de. sa frère la yéen ñaar démb la. su ma neexee ma wax ci moom wala su ma neexee ma bañ a wax ci moom loolu man la concerné est-ce que ma wax ci Mara wala ma bañ a wax ci moom loolu man lay neex. ma ne waaw su ma neexee bañ a wax kon. ban anecdote laa leen mën a expliquer sax. ñëpp nee nañu. ñëpp kontaan la xoolal daf ñu sonal ñëpp nga yàkkamti la. Soriba ak Mara yàlla leen boole. Soriba ak Mara yàlla leen boole ak rasta yi mu ne ma Sori tëbal ma tëb ñu tëb ba ca kaw sa caaye naaw may mel ni ak rekki non Mara c'est quelqu'un boo xam ni on a connu des hauts et des bas nit ku baax nit koo xam ni tukki moo ñu tàggale yàlla def ñu tukkeendoo nag moom mu dem ci weer bi Japon man ma dem ci Italie. maa tey nopp la suma bébé suma solo yow la suma réew la suma mereew la billaay wallaaye sama aljanna deew la kon bébé suma solo yow la suma réew la suma mereew la billaay wallaaye sama aljanna bye bye. Aïcha gars yi lii lañ leen indiloon tey ci seen émission préférée bi nga xam ne mooy 26 avec dama leen di jox dig daje rek ak beneen daanaan incha allah ci actualité yu bees tax yu fresh Aïcha ba beneen yoon.